bismillah may door sadd ay bayit joor agumbar magambu sidi anta gawa bismillah may door sadd ay bayit joor agumbar magambu sidi anta gawa darou bagulen waay maya Bamba doon jaar sama anta nam jaay nga indi gawa darou bagulen waay maya Bamba doon jaar sama anta nam jaay nga indi gawa darou bagulen waay salaam maya Bamba doon jaar na anta nam jaay fam nga indi gawa
na dàq saytaan yow la yàlla jox gaawaan nga wutu Moodu Maam nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan yee nga ci abiyo Daaru Salaam jënd ay papiyo abi indi million lambi pay ba daan yow la yàlla jox gaawaan nga wutu Moodu Maam nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan yee nga ci abiyo Daaru Salaam jënd ay papiyo abi indi million lambi pay ba daan yow la yàlla jox gaawaan nga wutu Moodu Maam nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan ay nga dem Madina rombu waa Medina nga yaa nga lew na ñoo ngi jàng Quraan yow la yàlla jox gaawaan nga wutu Moodu Maam aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan ay nga dem Madina rombu waa Medina nga yaa nga lew na ñoo ngi jàng Quraan yow la yàlla jox gaawaan nga wutu nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan diiri kul di fa pour nga dem nga nga doon am saa rombu Cheikh Anta Mbacke ba yow la yàlla jox gaawaan nga wutu Moodu Maam nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan yow la buur yi daan taal ngir di sàkku yow nga jinne sunna jege Cheikh Anta Mbacke ba yow la yàlla jox gaawaan nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan awsu yaa kilaw taal Daaru Salaam dem julee kilaw taal kulla ma xaar yaa ko Cheikh Anta Mbacke ba yow la yàlla jox gaawaan nga wutu Moodu Maam nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan yow la yàlla jox taal Salaam war nga wutu nga aya diw saar faw Cheikh Anta Mbacke ba yow la yàlla jox nga wutu nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan teenu seede man ko Daaru Salaam te gaa yi du sulli say boor sir Cheikh Anta Mbacke ba yow la yàlla jox gaawaan nga wutu nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan soonu seede man ko Daaru Salaam te gaa yi du sulli say boor sir Cheikh Anta Mbacke ba yow la yàlla jox gaawaan nga wutu nga aya diw saar ko bëggee tukkee gaawaan muñ nga roy caayo ak ba mel ni yàpp nga waase gootu ñëw di Cheikh Anta jàng Mbacke ba muñ nga roy caayo ndax ba mel ni Yaqoob nga waase gootu ñëw di jaamu Rahmaan ndax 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 nga waase gootu ma soppal borom gaawaan ndax nga waase gootu ñëw di jaamu Rahmaan ndax nga waase gootu na soppay borom gaawaan ndax nga waase gootu ana soppay borom gaawaan ndax nga waase gootu ñëw di jaamu Rahmaan ndax nga waase gootu soppay